Je suis un peu plus de temps.
mon amour. Yow dama la bëgg ba Sénégal yépp xam man dama la bëgg. Gis nga man doy nga ma lewal doy nga ma deuxième. Eh doyna deuxième lay bañu dégg. Yemal ci lewal bob nga mom nga sa ngay nan. Man li ma la wax yow yow ya sama ben. Man ben ba jollo am yow. Ko lim la la wax. La la. Ah man nak waruna. Man nak ma yaay man nak ma ñaw yaay. Ciuna man ban ñak fula la ko won ba mu xew nan ma ay mané li may la. Man la wax. Fi mu dog man djuguma fi. Ah. Ah kon waxo. Waxuma. Defo. Defuma. Wajo pour def. Baxna li ci dess nak man ak ñom la na ko du jënté ak ñom ci kon bi Irak Irak lay doon. Yaw mom togal ko. Do na deuxième. Man nak sama kër yëngul na. Ciuna nak mi ngi may togn. Sérieusement parlé ciuna nak may togn. Té ku lol togn bu ko togn. Ciuna lu ma xamal lu ma gissel ba wut nan man damay tax ay ciuna mi nak té la minim bi man nak ciuna nak may def xamna ko.